Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. mbokk ñi asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum le monde entier ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëw fi tey fekk si ki nga xam ne mooy Saltiki Diegane borom Njagañaaw waaye instant yi ku ko bëgg a fekk yaa ngi koy fekk fi nga xam ne mooy Mbour fi ñuy wax carrière ci boo ñëwee ci arrêt carrière bi ñu ko fi fekk ñu nuyu Saltiki Diegane ñu ngi lay nuyu di leen ziare di nuyu kulufum ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan di seetaan waa Bakakak TV Saltiki Diegane nuyu nañ la. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa mbokk bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen di ñaanal tawfiix leen di sant ak déplacé bi. Saltiki Diegane tey ñu ñëw tey fekk si la fi nga xam ne mooy Mbour te ñu ne Saltiki Diegane mu ngi fekk Njagañaaw toog ku ne Njagañaaw nga ne dëkk cosaan ñu tey fekk la fi nga fekk samp say cumbukaay depuis ba lor nag boobu ba léegi Olof Njaay ne na góor ñaa ngi ci biir góor ñi mais neexu ñoo ràññee ndaxte boobu bi ñu fi ñëwee ba léegi ñu ngi fekk appel yi ak ñu bëri yi ba temps bi bëriwul Saltiki Diegane ñu wax lan nga làqatoo fii ci biir Mbour ndaxte nee na jàmbaar neexu da xam te instant yi kenn ku ne yaa ngi yëkkati sa baaraam di bako ñu bëgg a xam nag waaw lan Diegane làqatoo biir Mbour. ah man di lu mu làqatoo biir Mbour kiliyaan yi xam nañ ko waa Mbour xam nañ ko man chaque jour man lu ma wax rek man nekkuma maara bu xamante day yëkkati micro de wax ci TikTok yi yoo xamante nekkul waaw te wax dëgg ku ñëw fii sa aaji day faju kenn fii bu Dakar bu Kaolack bu Ziguinchor laa la wax fun lay client yi jógee di ñëw ne ki ñëw damay wax ma suñ bi de am naa taan bu baax lu ma defaral de macha allah waaw loolu de moo fi. moo fi ne. Saltiki Diegane ñu ñëw fi tey fekk fi loo xam ne loo ci wax rek nga laal cosaan tey ñu xam bëggoon a xam tey ku fi ñëwoon indi feebar ban feebar nga mën a teg ci loxo nit ki ne ko feebar bi bu ñëwee ñu tey nga dindi ko ci saa si borom gis. fii moom ki ñëw fii indi feebar su duggee rek mun naa la wax feebar bi moo la dal su nekkee affaire seytaane mu wax la ko su nekkee ngelaw seytaane mu wax la su nekkee affaire corde moo ko da nga lay sànni corde dina wax da nga lay sànni corde su nekkee affaire rab dina wax affaire rab la waaw. mais en général Saltiki yu bëri maamoon yu bëri tey dañu gis nit ki rek xam li nekk ak moom donte mën nañ ko faj wala mën nañ koo faj diñ ci lijjanti loolu dañ xool xaalis ci ñu indi rek pour ñu récupérer ko ana lay wax ci loolu. loolu moom lu mu mën a wax ci loolu daanaka loolu baaxul. nit de ragal yàlla nga ragal sa bàmmeel fii àdduna la day jeex nit bi su ñëwee ci yow su ko mënee ko faj ko su ko mënul faj nag danga koy wax man mënuma la faj demal ci diw moo la mën a faj man loolu laa xam na alal bu la jaral xaalis bu la jaral bu nga wax mun naa faj nit bi te mënoo ko faj nga lekk alalam te mënoo ko faj loolu baaxul. waaw nit nag munul mun lépp yàlla mayiwul lépp dangay mun lii doo mun yàlla waaw. mais boo ci munul nga dem jëlale ko sa morom est-ce que loolu en général maaraay bari ñu koy def. man dem koy def man moom mun naa assurer sama bopp man dem koy def yu bari xam nañ ko ci man damay wax nit sax ci suñu Saltiki mu wax la diw de am na client bu xamante yebal naa ko ci yow mu nga ñëw def feebar waaw man de loolu man dem koy def nit su ñëwee fii su ma la mënul faj dem lay wax man mënuma la faj. mais Saltiki Diegane tey ñu ñëw tey feebar corde ku ko indiwoon ci yow noo def ak moom. waaw feebar corde su ko indee dem koy xool ba pare su mu ko xoolee. am loo xamante suñu demee ci xam yi dafa am ay sangu boo xamante yeneen danga koy suuru soo ko defee de incha allah ref bi afaa nga ñibbi day deñ bu soobee yàlla balaa ngay dem ci jooni day deñ loolu de la bu dee koo xam ne nag feebar rab da koo jàpp. waaw feebar rab dafa bari ay façon. waaw rab dafa bari ay façon
te nit yi di ñu boole lu bari ci feebar rab am yoo xamante jinni ñoo koy def am yu feebar bu xamante day nekk ngelaw seytaane ñoo ma wax rab tu fekk nekkul rab am yoo xamante it lu ñuy wax nit guddi ñoo koy def nit lépp moo ngi ci waaw loolu yëpp moo ngi ci ne su ma la gisee ma def li jàkk nga dug toog su nekkee affaire rab la dinaa wax lii affaire rab la su nekkee affaire jiini la dinaa la wax lii jiini moo la jàpp su nekkee affaire seytaane dinaa la wax lii seytaane moo la jàpp waaw ne nit yi bari di ñu boole lépp di ñu wax maamoon lépp te lépp mënoo ko mun bu fekkee ne ki nga xam ne day wut jabar te mënul am wala koo xam ne day wut jëkkër te mënul am wala koo xam ne dafa am problème digganteem ak jabaram wala digganteem ak jëkkëram loolu bari na yaa ngi rey de sëñ bi yaa ngi rey de loolu mun naa la wax bari na torop ci jigéen yi dafa mel ni sëñ bi dañ jaamay fene jaay yaa ngi rey rek non loolu lu mu la wax rek loolu dafa nekk lu xamante moo gën a yomb sama liggéey ko xamante dafa bugg am jakar mbale ko xamante dafa bugg am jabar loolu dafa yomb ci man torop yàlla xam na ko bale nga am problème si jabar comme ça sëy ba am ay gàllankoor jabar bi tey su demee dem lay wax bul ko woox damay def lu may def moom ci boppam moo lay woox ndax lan lu may def jox la ko moom ci boppam mooy ñëwaat moo lay woox waaye yow dootoo ko woo da nga koy abandonné rek déedéet moom mooy ñëwal boppam bu fekkee ne ku góor ki nag dafa bàyyi jabaram bëgg a jubóog jëkkëram jàkkar comme ça jabaram waaw bëgg jubóog jàkkar bi kooku su ñëwee ma def lu may def jox ko dem lay wax toogal nga xaar ko sa jëkkër ba mu fekk si la waaw moom moo lay fekk si du mot ay weer sax ñett fan daal may 3 jours laa la may walla asim ak lu mu yaakaar sama àdduna 3 jours laa la may lu mu wax dem koy assuré man nekkum maara yoo xamante day wax lu xamante day deñ man lu mu wax nit kon daal li nga wax ne di nga ne daal assurance nga ko def man lu mu wax dem koy teg sama baaram assurance daal nga ko def maa la ko wax lii waaw bu fekkee ne rek koo xam ne maanaam dafa bëgg jabar te mënul am waaw loolu ana day bari façon su nekkee ci góor gi mën na yor faru rab loolu da nga koy def nit faru rab da nga koy def nit su nekkee itam da ngaa bëgg am jabar te mënoo ko am faru rab da nga koy def du nga yaakaar day tas faru rab da nga koy def nit loolu nag fos nga ñëw mu xool la nga sangu nu sangoo ci xam yi moom ba pare mu am lu mu lay jox nga koy suuru léegi nga am jabar de bu dee ki amul jëkkër nag su amul jëkkër rek noonu rek macha allah sant ki jégaan ñu ñëwaat tey li nga xam ne moo leen réew mi nag muy dal dëkk bi muy politique bi ak problème yi nga xam ne am na ci biir politique ak sant ki jégaan tur yi ma gis ngay def ci dëkk bi tur yi man moo ma jëkk a jaaxal ndaxte gars yu bëri boo waxee mu ne sant ki jégaan nag boo ne tul demal ci jégaan waaw lu mu wax loolu am na ak lu mu wax ci affaire tul bi dañaa ñëw foofu tul moom dafa nekk suñu cosaan dafa nekk seen cosaan yéen waa Njagañaaw yi ñu waa Njagañaaw ndaxte dañ leen koy bàkkee yéen waa Njagañaaw moom dañ leen koy bàkkee waaw waaw foofu xel nu mu mën a tollu day foo xeg paaka mbale jaas kon loolu dafa nekk suñu liggéey te tul ku mu defaral tul su naaj bu tàngee ba tàng doo yor paaka
waaw lu mu yor day dam day dam. maa la ko wax lii ah waaye sëñ bi moom loolu garaaw na de. loolu moom man bëgg naa amul werante amul ne waaw man de bëgg naa ci. bu fekkente ne ndax damaa dégg ñu bari ñu naan boo bëggee sangu set ñëwaat ci jëngal. waaw sangu set mu ngi fi yoo xamante dangay wut passeport mbale nga bugg ubbeeku mu ngi fi mun naa la wax tey lu mu yor ay taal bu nekk ci bitim réew ñoo ëpp yu nekk Sénégal wallahi asim maa la ko wax léegi wallahi asim yàlla xam na ko wallahi asim loolu yàlla xam na ko Diegane gon gaa yi ne na ñi mën ñi bakku bokkut ak ñi mën toog seen bopp dina ndax en général dégg naa nag ku la talal micro parfois da ngay bañ. waaw man loolu nu nga gis ni sax yaakaaruma ko woon ko sax am mun naa la wax ku la talal micro nangu woo koo jël. yaakaaruma ko woon ko sax lam wax dëgg nit yu bari wax nañ ma pour émission mu wax leen déedéet waaw mais Bakakak TV moom def ànd ak waa Union Scientifique Séeréer du Sénégal. waaw loolu moo tax sax mu nangul suñu jëf. nga xam ne fu waay nekk rek. ñëpp permettre nañu autoriser ñu pour ñu fekk leen. ndaxte ñun ñoo bokk olof Ndiaye nee na ñi bokk teen ñooy laxasoo te ba di teen bi ñun ñoo ko bokk moo waral lu bëri lii di am. aussi ñu leen di ñaanal waa Union bi yëpp fu waay mën a nekk. di ci biir tonton Biram doon jilaas di nuyu ñëpp mu jël numéro bi teg ko ci njaboot bi Union des Saltigué yëpp. Saltigué Diegane ñu ñëw tey ci problème mu dëkk bi la daj dëkk bi mooy élection bi ñu jël ana loo ñu ci wax. waaw élection di de tàngaay bi nga xam ne am na ci campagne yi. waaw lu mu wax te élection bi rek lu mu wax rek ku ne élection moom dëkk bi moom day yëngatu loolu moom leer na ma. dëkk bi dina yëngatu. dañuy yëngatu moom loolu moom leer na ma. werante bi moom di ñu bari trop loolu moom leer na ma werante bi moom day bari trop ne lu mu mën a wax xel yi ñoom ñu nekk ak dal ku war a yàlla war a jox réew mi yàlla jox na ko kooku ba pare. jox na ko ba pare ñoo nekk fii rek di werante ne ku ko war a jël na ko ba pare waaw lu mu mun leen di may rek ku ne def galaas ci buntu këram. galaas mu def ko ci buntu këram. waaw ñeenti doñ galaas waaw ci buntu kër nga suul ko foofu. nga suul ko sa buntu kër. waaw loolu rek. bu fekkee de mënoo gas nga teg ko ci buntu bi noonu. waaw su mënul gas mën nga ko teg foofu bu mu saay. ba mu seey waaw. muy lu leer. gon ngeen ko Saltigué Diegane ñoom borom jaga ñaaw moo leen ko baaxee di ko baaxee askan yëpp ak kuluhum Saltigué Diegane ñu ñëw tey ci champion yi ci biir dëkk bi ndaxte tey boo xoolee champion du kese kii takk ngeen mais ci élection yi jëm champion yi dafa bëri ndaxte Mara bu ne danga naan man la ñu bëgg a xam tan wuro bi fan lay wëndee. man de dum wax man la yàlla moom moo mun. yàlla moom moo mun. waaw ne itam ñu nit am na yu ni yàlla denc jox. yu leen yàlla baaxee. waaw loolu am na te chaque jour lu mu wax man chaque jour loolu laay waxat rek nit mbokkam net ko bandum ne nit mbokkam ñu nag Bassirou Diomaye mooy suñu mbokk ñoo jëkk njege ñaaw man mi dëkk njege ñaaw moom it mi dëkk njege ñaaw man ak moom ñoo bokk cosaan bi kon mun naa wax su yàlla waxee moom day jël réew mi day jël su ko yàlla waxee keneen nit ne kooku ñëw rek ñëw ak jàmm ne man sama bopp yéen waa Ndiaga ñi waa njege ñaaw suñu sañoon Bassirou Diomaye mooy jël. waaw bu ngeen sañoon ak lépp li leen yàlla may da ngeen di. waaw te inshallah rabbi lu ñu mun dañ koy def ci Bassirou Diomaye man mosuma wax ci problème am bii nag maa ngi door ci wax lam dama nekk boo ko xamante bugguma toog ci réseaux sociaux bugguma toog ci télé di wax nangam déedéet. mais li nga wax sañ nga ko. ne lu mu wax. sañ nga ko ndaxte nee na man sama mbokk la te bu ma sañoon. waaw mu jël.
mu jël ñun waa Njaga Ñaaw dinañ ko jàppale pour mu. bu baax ñu waa njëg ñaw gimuñu kenn lu dul Bassirou Diomaye loolu lu leer la. moom rek lañu gëm ak mag yi ak xale yi te inshallah rabbi yu wolof njaay wax ndax ci rawul bot ndax ci rawul kanam ndax xam li ci kanam rawul bët. waaw li kanam rawul bot nañ dem rek xool lu ñëw yëpp dañ koy gisundoor loolu moom mën naa ko wax. waaw ñu ñëwaatee ci accident yi ci tali accident yi bari trop. waa accident yi bar na macha allah yi nga xam ne ñi ñaa koy xewal fan yi. loo xam ne mosuñu am Sénégal sax yow nga ne diw rëy na diw. man loolu maa ngi koy tignam démb rek maa ngi koy dégg ci journal gars yi di ko wax aljuma bi di paas rek am na benn boy bu jàpp benn nit fale ci Touba dëkk Reni mu wax yu jur doom yi ni tey seen doom yi ñu tey seen doom yi lam dëkk bi dafa jaxasoo te mun naa wax nag dëkk bi lu jaxas dëkk bi maaraay yi mu ngi ci di jaxase dëkk bi. maaraay yi mu ngi ci fétis yi fétis yi ñoo ci ëpp et féticheurs yi ñoo jaxase dëkk bi. ñoo jaxase dëkk bi comme nan. nu ngi koy jaxasee sant nit lu xamante loolu baaxul nit dangay xool yàlla alal àdduna day jeex bakkan moo gën alal moo gën a for alal waaw alal bul di jaral bu di jël sa bu nga jël bakkanu jàmbur waaw loolu baaxul accident yi lu mu wax sofoore rek sofoor ñi góogóolu dawal ndanka seytaane tali bi dafa am boroom tali bi dafa am boroom ñoom nuñ lay dawle di jaar noonu la bor yu noonu lay daw soxle tali bi te tax ñoom nañuy def ndanka ñoom nan lañ mën a def ba mu ci ñoom. waaw loolu lu ma la wax rek ñu wut comme ça nu mu koy wax ci wolof sax ñebe tubaab ak laaj moom ña ngi koy wut su ko mu ne mun nga ko def ci direction oto bi waaw soxor bu ne takk ko foofu soobee yàlla de fu nga mun a dem da nga ñëwaat ci jàmm. bu dee client yi nag. su nekkee client def ko sa poos ñu def ko seen biir poos. waaw si seen biir poos. macha allah waaw loolu moom leer na ma. waaw. Gon Saltigi Diegane looy tàggatoo ak mbokk yi ak am di jàmm. man ak nga xam ne ñooy seetaan Bakakal TV. wax dëgg maa leen di sant di leen di gërëm fop waa Dakar maa ngi leen di sant lam mun naa la wax Dakar bari naa foofu ay client trop di jóge ay Dakar ñëw fii waaw fépp laa mën a wax daal réew mi fépp Sénégal biir Sénégal fépp laa mën a wax fu ne li nit jógee ñëw kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. looy wax surtout waa Diagañaw sa dëkk. sama dëkk de afa ma wax dara maa ngi sant sama papa Dawda Ndong sant sama yaay xangal seen sant sama papa bu ndaw Latir monsieur Ndong sant it sama mag Latir Ndong mu nekk homme de tenue maa ngi koy sant it sant sama rak yi yëpp di sant bu xamante itam kooku kilifa bu mag la maara la borom xam-xam la ku ñu wax góor aali maa ngi koy sant di sant it maara bu mag la waa Diagañaw maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di leen di ñaanal ak mag yi yëpp ak doomu aadama yi ak cosaani aadi cosaan yëpp maa ngi leen di ñaanal di leen di sant. Ngañ Seen waaw Ngañ Seen waaw kooku moom bu baax Ngañ Seen ñun tey nañ ko bu baax a baax ñun waa Diagañaw amuñu kenn du dul Ngañ Seen Ngañ Seen rek lañu am bu mel ci Ngañ Seen mosul am mukk c'est la première fois kooku la Ngañ Seen li xele bu ndaw la nag xele bu ndaw la li nga koy mu ñuy dénk ay baat moom nag gim boppam góogóolu
fonk liggéeyam nit lu nga nekk dañ koy fonk gim sa bopp nga xam waa njëg ñaaw mu nga ci kanamam mu nga ci ginnaawam fu ma mun a nekk ñun ñu ngi taxaw foofu fu ma mun a nekk nag ci baatin te saayir ci baatin ak zaahir foo nekk yéen waa Njaganaaw yéen a ngi ci ngañ seen waaw kon loolu leer na ngañ seen yàlla njaga ñaaw kon dégg nga loolu say doomu dëkk say maara dëkk ñoo lay ñaaxee loolu gën a góorgóorlu to nga ràññetle aussi du am solo kon acca looy tax waaw la kon nag ñu leen di nuyu di leen remercier di nuyu ñëpp di nuyu surtout waa Njagañaaw waa Bawol Siin Saalum jigéen Ndofane jigéen fu waay nekk rek à travers le monde entier ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ne leen tey da ngeen ñoo àndoon ak yéen te ak ki nga xam ne mooy Saltiki Jegaan Ngom borom Njagañaaw ñu fekk ko fi nga xam ne moom boo fi ñëw na bëgg koo seet wala nga bëgg koo gis di nga ko fa dëkk bi ñu naan carrière nag ci Mbuur la bokk dina am benn numéro bi ñu leen defal fu ngeen ci woote fu ngeen soxlaa si Saltiki Jegaan di ngeen ko fekk ko fi mu ne Saltiki Jegaan kon yéen a yor dernier numéro bi ñu tëj. waaw yéen waa Bakak TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di sant kontaan naa torop di leen di ñaanal amiin yàlla taxaw leen may leen lu ngeen bëgg di ñaanal Union Statique Sérère de Sénégal tout maa ngi leen di ñaanal Sénégal am jàmm di ñaanal yu xamante ñu ngi Europe di ñaanal yu prison yi xamante ñu ngi ci kaso yi amiin yàlla defal leen tawfiq bu ñoom ñi génn ñëwaat seen njaboot yi waaw di ñaanal yëpp daal bàyyi moo kenn maa ngi leen di ñaanal ñoom yëpp rafetlu naa ci kàddu yi. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñëpp après nag ñu dem ci penc mi ndax des na ci penc mi. waaw penc bi waaw des na. penc mi. dañ ñoo soxla. waaw Saltiki Jegaan Ngom. dinañ xam nag Saltiki Jegaan Ngom lan la liggéey ak waa penc mi. ak ñu dem dellusiwaat.